bi yëngu na. seen monde bi ngeen nekk bongo man yëngu na. waaw ku si nekk mën a bi bëri na. yow loolu boo koy dégg nan la lay def mën a bi. non mën a fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi ba ci jour yi sax. ba ci jour yu nawetaan yi. chaque année day am jour bu jël relève. chaque année. mu neex mu naqadi. chaque année di nga gis benn relève boo xamante ni macha allah day jóg àddina yëpp bàyyi ko xel. waaw waaw. waaw léegi mën a bi nan la lay def par rapport ak génération bi parce que yéen seen génération yéen a ngi doon liggéey mu ngi naan yéen a ngi dem kër kilifa yi. ñëpp jox nañ leen nopp. mais doo leen si dégg buuxante doo leen si dégg coow Ouzin Mbaye bi ñu xamoon démb ak barki démb daraam soppeekuwul. Ouzin Mbaye feesalul. rocciwul tuuti. mais par rapport ak génération bu bees bi nga xamante ne loolu yëpp dañ koy def loolu loo bëgg boo gisee en tant que bongo man nga nekk seen référence koo wax danaan la sama grand Ouzin Mbaye laay roy ci lépp. waaw te loolu royu ñu la ci loolu lan la lay def. xam nga lenn rek jar na sant yàlla. képp kuy bongo ci àdduna ñu ne la ku tax nga bëgg bongo nga ne leen Ouzin Mbaye xale yëpp nouvelle génération bi fël yëpp sama loxo bi lañ jaar. dëgg la. yàlla dogal na man sama loxo la ñu jaar yàlla sama loxo la leen teg ma wane leen ba àdduna mun leen dégg ba ñu mun ci yor seen bopp yor ci seen soxna yor ci seen njaboot. tey bañ nañ ko ba bongo maan yëpp dañuy def benn affaire tendance ñoom ñëpp ku ci dawalul oto da nga naan nekkuma star te am na lu jiitu oto. suuf béton ciment boo gisee ma koy wax boo gisee may dawal moto luñ ma wax ma ne leen lu ma yor suuf béton ciment aaru Sénégal fii nu mu munti demee ci këru àdduna succès artiste Sénégal du durer 1 mois tous les artistes du Sénégal seen succès xam nga lu tax du durer 1 mois da ngay gis léegi benn phénomène bu feeñ demandoo fépp ci benn jour ñëpp invité ndoo la ci benn jour lu xew ñu gis la chaque jour yaa ngi ci internet bi mun na yàq image u artiste man pour man artiste yëpp lépp luñ la yëgalul wala waxuñu la ko wala invité wuñ la fa waroo fa dem xew Aziz Ndiaye bi kan moo ma gën a populaire ci àddina fan laay taxaw ne naan kii kan la su ma neexoon dem xew keneen ak keneen bu ma neexoon dem mais man loo ma yëgalul ci këru àdduna yëgaluñ ma ko yëguma ko ci internet bi laa ko gisee su ma ko yëgoon sax te yëgaluñ ko du ma fa dem te ku ne xam na Aziz Ndiaye ak sama mag Lamine Samba nu ñu demee ñu may invité téléem di may invité ci ay sitam Alburax TV Baye Ndiaye di sama frère di sama xarit Aziz Ndiaye di nit ku baax mais luñ la yëgalul boo fa demee toj fa kaas yaa tooñ man loo ma yëgalul du ma fa dem. mais phénomène bu bees bi ngay wax amul suñu xel du dem ci kenn ku dul Lama Ndiaye moo tey dëkk bi. waaw moo di woo fépp. waaw coow li bëri na ci moom. waaw Lama Ndiaye nan nga ko gisee. Lama Ndiaye yal na ko yàlla lafal cat yal na ko yàlla lafal cat man je suis le président de la République de toutes les bongoman du Sénégal. kon Lama sa ginnaaw lay toog. ni Youssou Ndour nekkee roi ci lépp. képp ku ñëw tey ci bongo ak nu mu munti demee ci këru àdduna sama ginnaaw ngay toog ndax succès bi nga am tey am naa ko démb ba tey maa ngi koy am challenge yi ñuy challenge ci dëkk bi challenge nañ ma ko démb ba tey ñu ngi ma koy challenge mais xam nga phénomène boobu lu tax may wax ci moom Lama Ndiaye il est très fort il est très fort déggoo ma ne la képp ku yor nopp garmi di déglu xale boobu di nga ko nangul par force laaj ma lu tax dafa fekk mba bongo aaru bongo da ngay ñëw for benn àllin for benn duudu for ñaari tama dem ci xew yi ñaari way ngay way kaata fayu aawa yaay aawa yegg seena yëbu ngeen yëbu dagg ngay ne néegu yaay maa la mën kenn du ko wax ñëpp benn chose Lama Ndiaye dem laqatu ut fukki nitam répété ak ñoom li mu way tey jii ba mu tëj dëkk bi doomi mbër day nuru mbër ñoo xam ne mbëray baayam maa ko way. Balla Gaye déglu ma déglul révélation la li ngay wax nii. man maa way loolu. billahi wallahi tallahi Balla Gaye ngi taxaw Balla Gaye ngi taxaw waaw waaw léegi déglu ma waaw déglu ma Balla Gaye ngi taxaw ki ma ko way ci boppam mi ngi taxaw Nguuda Njaay jarbaatu Salam Diallo mi ngi taxaw ci watu Balla Gaye
loolu bi ma koy way ak léegi def na 9 ans doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbërëy baayam ñu ne Balla Gaye daa nuru mbër dubalee say baayam ma dëppaat ko ne doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbërëy baayam Wally Seck daa mën a way Papa Thione baayam sama xale yi may àndal ne Papa Bongo daa mën a bongo Ousseyn Mbaye ay baayam ñoom buñ ko seetaanee ñii Sénégal xam yàgg seetaan samay rêve yi mais Lama Ndiaye xam nga lan la ñëw teg mu neex ma saf ma sama xol seddu guy moi je ne suis pas un méchant samedi rek man ak Lama Ndiaye la ñu dalal ak Babacar Bongo ak xale yi ñoom ñëpp maay seen kilifa li ma def ci Bongo nit dootu ko def ci Sénégal amatul je suis le king man benn Bongo man moo fi nekk président te ñi ngi xool jour confrontation kan lay fal premier ministre ci diggante ñeenti xale yooyu ci diggante Lama Ndiaye Babacar Bongo Karbala Bongo Ousmane Bongo ak Papa Bongo Awa Tigi Awa Bandi la xale boobu juróomi xale yooyu laay wax samedi confrontation nañu Sénégal yëpp xaar ma wax kan lay fay premier ministre waaye man monsieur le président de la république xale bu ñëw ñooñu samay doom lañ samay jarbaat lañ samay rakk lañ Lama Ndiaye Sénégal kenn mënu leen nax dafa ñëw prouver ndimbalu yàlla la am mais ak prouver ak talawam Bongo Lama Ndiaye solal na ko mbubb solal ko tubay solal ko caleçon solal ko survêtement wan na leen Bongo liggéey la des koy répété xale Bongo man yëpp dañuy ñëw tey wax lii ci benn xew wa yaay fi dem ñibbi ñu ñëwaat beneen xew ñu waxaat loolu Lama Ndiaye yot leen liggéey répété entouragé boppam ñëw lu mu wax mu saf Sénégal kon fi mu nekk nii jamono ji ñu toll nii nañu bàyyi doomu jàmbur ji mu doxal man de Ousseyn Mbaye kontaan naa ci Lama Ndiaye. mais sa woy bi mu reprendre ndax déggante ni doomi mbër fam ko teg saf na ma na jël ma may ko lépp génnul contre-temps déedéet ñun dañ doon wax doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbërëy baayam Balla Gaye daa nu gis nga ni ñu ko enseigné moom mu ne doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbërëy baayam bàyyi temps Balla Gaye daa nuru mbër kë wuyu yaay réew mi yëngu loolu dafa neex képp xoolaat képp ku yor nopp gar mi di déglu Lama Ndiaye war ngaa mën a kontaan ñun dañ doon wax doomi mbër day nuru mbër ñu xam ni mbërëy baayam Bongo man yeeg Lama Ndiaye loolu loo ciy wax parce que ñu bëri nanguluñ ko Bongo man bu nangalul Lama Ndiaye da ngaa soxor ndax ku ci nekk am nga sa guddi tey yow ëllëg sa morom aar tapet du ko def ku soxor du ko def aar xam nga lan la ren àllin mooy xew déwén duudu mooy xew déwén géej xam nga xew bi yëpp mooy lan fexe na ba bokk ci ligne bi ñaata Bongo man ñoo nekk ci réew mi ñaata Bongo lañ ci xam dañoo mat fukk te xale yi ñëwagul nag ci ginnaaw ay Lama Badiane ak Lama Rose ak Lama Ndiaye ak Lama Badiane xale yaa ngi ñëw takku nañ te Lama Ndiaye yee na leen wan na leen Bongo dañ koy répété ñëpp Bongo man yi fi nekk yëpp muy man muy keneen ñëpp benn wax bi la ñu ñëwoon di wax. kon tey bu ma la déggee boo doon jox. waaw couronne bi roi bi. waaw boo ko doon teggi doon ko jox nit doo ko teggi doo ko jox kenn ku dul Lama Ndiaye. teel na. yoon wi gudd na yoon wi gudd na. bëri na lëj-lëj bëri na ay xaaxaam. rampeegul képp ku bëgg jur mbaxane da ngay nangu doon dàll. mi ngi doog a ñëw yàgg na Bongo mais defe naa matul une semaine la ko Sénégal ay ràññee ci xewu Aziz Ndiaye bi ak beneen affaire bu mu def. yaay na sa xel dal sëyu mag yambar xaw ma lan jëlu ma na sa xel dal ay wax yu am importance xam naa ne nag mag mi ngi ci ginnaawam. Thiès dafa bëri ay mag yu mën a taasu. Thiès dafa bëri ay mag yu mën a taasu mais dama ne man Ousseyn Mbaye le président de la République de toutes les Bongoman Lama Ndiaye chapeau spécial yàlla nga egg ni yoon yàlla bu la kenn kar ndax dama ne ma ne toog naa fi way woo xamante ne dootul fay ne rungakat goco rungat ne Sankara bay adduna yëngu man ay tubaab sax dañ ma doon salaan ay américain ay espagnol waa Canada waa Suisse waa Angleterre ku ne adduna di tëj Babacar ni mu ñëwee na tey ma bàkk ku baax ku sagal ndaayam vienna da ngeen ko fàtte ñëw moom dëkk bi téye ko Kalbara ñëw na waa koñ bi waa koñ bi
waa koñ bi kaa leen xool ni am ngeen gàtt xale bi dafa cekkete ñëw dëbb réew mi Ousmane Bongo ñëw waa koñ bee dëbb réew mi Assane Cheikh ñëw na lan yéen jeeg ji yaay titulaire bi bande bi ñu doon xëccoo déedéet bi mu wax ci bas cung bàgg bi ñu doon xëccoo yow lañ ko tax bàgg bi ñu doon xëccoo yow lañ ko takkal réew mi yëngu Lama Njaay ñëw ne bande xaw ma tànk géem bi géemoo bandi la ne samp rek teg bandi affaire nappante la rek adduna yàlla dëbb rek dëbb réew mi woote guerre yaa woote guerre nañ sànnante ay xeer xam nga fi mu ne nii dafa cax bongo maan yi yéen a woote guerre nañ sànnante ay xeer man dama ko dëpp dama naan bu leen toj ndaal yi ku mënta tabax bul yàq ban bi bu ñu toj ndaal yi ku mënta bongo fi mu ne nii bàyyil bul laalati bongo ku dul géwal pire jàngoo ko mënoo ko bongo maan yu bari fi mu ne nii non tiitu ñu sax mais armé wu nañ takku ba dëgër awa yaay ji dina fi jóg yaa ngi rëq dina fi jóg kaata fayu dina fi jóg awa yaay dina fi jóg waaw ndax Michelin Bombardier Bob Marley ñëw na di créer borom ñaari tali borom Grand Dakar di xale boo xamante ni ñëwal waaw maa ngi fii kër Papa Thione ci tudd bi waaw tey ndax Mouhamed sunu frère sunu xarit ku ne xam na ni man ni ma mel kër Waly ñoom bu ñu amee xale bu réer sax damay ñëw ndax man ak Waly defe naa Sénégal yëpp teg nañ ci seen bët kon buy xew rakkam bu mu bokkal ndey ak baay di xew Mouhamed yoon la man Ouzin Mbaye ma ñëw ndokkale ko waaye bi ma fi ñëwee Waly nekku fi waaye mi ngi mel ni Waly nekk na fi ndax tey ñoom Papa Ndiaye Rambo ñoom 50 dan maa may xaalis ba ma ne lii du dëgg la ma wax Papa Ndiaye ci biir rek laa koy waxaat ba muy ànd ak Waly du tey le seul lion boo xamante ni Youssou Ndour moom nga yëg ci kaw seenam mu lay way naan la kon kooku yokk na valeur u gaynde Sénégal li ma ko wax ci biir kër gi loolu laa koy waxaat si biti sit yi jël ko di ko wax ci 50 mii bëgg yaayam waaye seen naa fi nag jaamu Waly Seck borom Ndar macha allah di def liggéey bu am solo foofu ci Ndar boo ko fekkee ci xew yi dogoy maamam surtout dogo la macha allah lu saabu mënta fóot përngal mu ne ci dara tey daal ñu ngi ci kër gi fii kenn du yow ndeysaan